22 heures si guddi bato bi amul benn jaxe-jaxe ñëpp ñuy waxtaan si jàmm ak salaam. dama yaakaar ni ko bateau bi dafa am problème. ñu essayer tenir rek on verra plus tard. Gisoo ni bateau. Il a fait bouger bizarrement. Li du dara voyage yëpp ni la on est sur l'Atlantique. Ut leen foo leen teye bout de jeu, allez à l'intérieur. moteur bi léegi mu yàqu. Courez au pont, ngeen wax ko commandant bi. Allô, ici le navire Jola, je répète, ici le navire Jola. Nous avons besoin d'aide immédiatement, le navire est en train de couler. Ut leen foo leen teye bout de jeu. ñetti minute moom la dig ci soxla pour dëpp bato bii nga xam ni moom la ñuy woowee Joola. yaay foo nekk. Aidez-moi s'il vous plaît. Ici quelqu'un? Répondez. guddi gi nag daal di metti torop si nit yu jot a dund chaque minute compte
mouvement bu nekk mën na la dimbali wara mu lor la. On va s'en sortir. On doit s'en sortir. Bijjant bi diine nag feeñal na li nga xam ni métit boobu noonu moom la nit yooyu doon dund. tey Sénégal dafa nekk ci naxaar naufrage du Joola plus de 1800 passagers portés disparus. Allez les gars, on continue les recherches. Vosé, les patients sont fatigués et déshydratés. Danyo Wara Deflu Gao. Laissons alors tout se passe bien avec les patients. Oui, tout est normal. Tenez bon, Lebdina Bach, vous allez s'en sortir. nan nga dundee naxaar bi. waaw metti na trop xana kay di leen mastawu bu baax metti na trop. sëñ bi noo dundee naxaar bi. ça nous a vraiment touché di mastawu famille yi ak victimes yi nouvelle bi moom neexul keega. sëñ bi ñoo ngi lay mastawu bu baax. Je vous remercie. Le naufrage du navire Joola a fait énormément de bruit et a marqué toute la population sénégalaise. Le Joola n'est plus qu'une épave au fond de l'océan, mais son histoire, elle continue de flotter dans chaque cœur, chaque famille, chaque ville. La mer garde les secrets, les vivants, eux, portent la mémoire. Bu fekkee jaaru vidéo yi neex na la maa ngi lay ñaan nga abonné aimer commenter partager aussi partager ko ak say xarit parce que loolu daf ñuy jàppale torop pour ñu mën di leen defal yeneen vidéo